Abdoulaye xul bismillaay. doyoon na ko tiitar mu di doom ci Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye ànd ak loolu yépp li tax mu sax ci l'histoire ba kenn dootu ko fàtte jëfi boppam la muy wane ni il ne s'agit pas de qui vous êtes, c'est ce que vous faites qui vous définit. nit ku ne sa jëf mooy wane ki nga doon ak fi nga bokk. kooku mooy Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul alladi karrasa wa afna xayaatahu fi taallumi wa taalim wa xidmatil muslimin ki saxal jeexal dundam ci jàng ak jàngale ak liggéeyal jaamu yàlla yi. looloo tax mu doon kenn ci meilleur serviteur de l'humanité. moo tax keroog bi mu génnee àdduna kenn denc ko ci biir suuf waaye ci biir xol yi lañu ko def. looloo waral ndaw ñi di judduwale ak bëggam ngir cofeel gi nga xam ni yàlla def na ko ci ñoom. Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul doon na ku kenn dootul fàtte kun dootul laajte li mu taxawal ciy daara mënee fu ko lim li mu defar ci ndaw làmmiñ wu ko wax juum. man kaana lillaahi kaana allaahu lahu. ku nekkal yàlla fii ci àdduna bis boo fi jógee suñu borom nekkal la fi. Xelkom doy na ci misaal ndax saa bu jotee nga gis ay junni ci góor ak jigéen mag ak ndaw takku jóg ngir liggéeyal jëmu joo xam ni amaana sax mosuñu ko teg bët waaye am nañ ci moom cofeel ñeel liggéeyam bu rafet bi mu def ci kaw suuf. loolu nag li muy tekki mooy inna allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. yàlla du neenal fayu aji rafetal gi jëfam. kii moo lebaloon yàlla suñu borom fay ko la mu digg woon ak moom matal na ko. moo waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la mag ña daan def ci ñoom. Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul yàlla nañu yàlla taas ci seen barke. dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas yéen leen ba dem naa.